5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal di nag jàmm. Alxaaji Rafet di ab artiste comédien bu ñu ràññee ci Sénégal moom mii di Alxaaji Rafet bokk ci kuréel gi di Pastef ak Yewwi Askan Wi moom nag ginnaaw bi nga xamee ne invité nañ ko def ko interview laaj ko ne ko nag nga gisee sorti Alxaaji Diouf bi mu def génn wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci opposition bi. Alxaaji Rafet di xamle ne kii di Alxaaji Diouf nag moom nag ay mbokkam war nañ ko récupérer téye ko ndax moom am na mbokk am na ay doom am nay soxna moom daal moom mii di Alxaaji Rafet di wax ne ki nga xam ne daal mooy Alxaaji Diouf daal ay mbokkam war nañ ko téye ndax moom li muy wax ni kenn xamul waxi lan la loolu nag nekk ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Alxaaji Rafet ginnaaw yi fi interview ci moom di ko laaj ci Alxaaji Diouf li mu wax ci opposition bi jëmale ko ci ñoom te mu nekk ay kàddu yu ñaaw. Gis nañ nag Alxaaji Diouf ginnaaw élection législative yi mu amee nag gis nañ ay xeex yi mu defoon mu nekk nag di jàmmarloo ak opposition bi mu nekk loo xam ne nag doy waar la di wane ne Alxaaji Rafet wax rek mooy yoon ay mbokkam war nañ koo téye récupéré ko ndax moom mi suñ moytu dina dof. kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.